أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون لقن لساني وعللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te koy sàkku ci yéen ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ne ko Oustaz Daaro waxe suñu kilifa gi Seydou Mor Kane kilifa jotaay bi ak mboolem kilifa yi nga xamante ne moom la deneen suñu jëwriñ ci section ko Cheikh Ahmadou Kane yëpp Baye Moussa Guèye ñu dendal Baye Assane Ndiaye Baye Assane Diagne ak Baye Mor ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar te di leen jox seen wàccuwaay seen Thierno Seye gaa yëpp rek ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dafa leen tawfiq ci barke borom Tuuba. di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi mbokki am di jàmm yi wóolare yi ak suñu mbokki soxna yi nga xamante ne ñoom it ñu ngi ne ci ginnaaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. di nuyu suñu jëwriñ yi nga xamante ne mi ngi ci biir kër gi di borom rek ci nekk fii ci école bi ak mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ bi yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk fi nga nekk di la jox sa wàccuwaay. ginnaaw loolu xam naa dañuy tënk rek comme ni ko suñu jëwriñ waxee Oustaz Daaro ni ñu ci jaare léegi rek waxtaan woo xamante ne nit suñu ko su waxee mënoon na àggale lépp programme bi ndax li mu doon wax génn mbindum sëriñ bi te sunu delluwaay lépp mooy mbindum sëriñ bi ndax moom dafa wax ne suñu borom jox na ko ci xeeti xam-xam ak loo xamante ne mbooleem ku jeexal téere yépp bu duggoon ci li muy bind di ko jàng mënu koo jeexal. waaye nag muy waxtaane wala mu andi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tomb yoo xamante ne ci ay xarbaaxam ay jikkoom yoo xamante ne benn bu ci nekk jaroon nañu waxtaane ci guddi gi ba mu jeex ndax ni mu ko waxee sallallahu alayhi wa sallam lahu min alxawaarix maa lam yaji li saabixi suñu tuwaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li am ci ay xarbaax ñi ko jiitu amul ku ko ci mas am wala ye fii li laa ixi fadlan min al muazim loolu ngëneel lu ko yàlla defal la ñi jiitoo ñi ñëw kenn dootu ci andi lu mel ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi. kon nag ñu ñaan képp koo xamante ne teew na fii ci baas bi ni ko sëriñ bi waxee fa kullu man xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukarin aw laxami fa innahu qad dafira bima yudiimu lbushara wala yulaaxi darara yowma shimaai umami. li mu wax ne ñi nga xamante ne dañuy askane ci dundal guddi gi Yonent bi di am ay kàddu sëriñ bi moom dafa wax ne képp ku bis bi fekkati ci kaw suuf nga dem fañ koy màggale nga teewe ko sëriñ bi ne na yow mi ko teewe képp koo xamante ne teewe na guddi gàmmoo nga dem fañ koy gàmmoo nga teewe fa fa kullu man xadara mawlida afdalil wara ba nga ko teewee muazziman nga màggal ko mubashira nga bëgg la ci moo xam bi sukarin aw laxami ci ndawal wala ci lu sax suukar fa innahu yow mi def loolu xad zafira bi maa yu diimul bushara mboolem gaa yu baax yi ndëxañteef lañ denc ngir ëllëg yowmal xiyaam yow ginnaaw bi nga màggalee guddi gi rek yow denc nga ndëxañteef loolu yow ma timaa'il umami ca bis ba nga xamante ne dinañ teewal ñépp ñu teew fa kanamu suñu borom. sëriñ bi wax ni fa man taaman hayya liman lahu xad xaraa mubajjilan faxabaa wala fa man taaman hayya liman lahu xad xaraa mubajjilan faxabaa xayraati ahlil himami. nee na yow mi nga xamante ne dangaa defar aw ñam ba mu sont nga ñëw fekk ñay gàmm nga jox leen ko nee na yow la suñu borom di dencal ca loolee mooy na la wóor ne denc nga xayraati ahlil himami maam gaa yu baax yi ña ca gën a kawi ay yitte nga xamante ne seen jamono yëpp seen waxtu yëpp ci yàlla la ñuy denc ca tuyaaba yow suñu borom dëxëñal na la ko nga denc ko ëllëg yowmal xiyaam ñu génne la yoon kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam màggal guddeem weesu na foofu. mu waxaat ci it ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay xawaarix mooy ni ma ko waxee léegi sëriñ bi dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laka al mucjizaatu alxaariqaatu allati biha atat xablu min xayril mira jumlata rusli waxaat ne ko laka al mucjizaatu alxurru yaa gayra sayidin wa sharwaaka lam yaxluqhu baaxin xama kulli mucjiza yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi nag
dañ cee bëgg andi benn rek waxtaane ko mooy min akbari mu'jizati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa xadimihi al-cheikh al-xadim. Le plus grand miracle du prophète sallallahu alayhi wa sallam et Serigne Touba maanaam yonent bi ni ko sëñ bi waxee léegi lim andi ci ay miracle dafa bari te lim na ci yu baree bari léegi njëkk muy ñëw rek am na yu tàmbali bi mu ñëwee it am na yu andi waaye bi mu ñëwee daf ci andi boo xamante ne ba fii ne nii boobu mooy dox mooy gën a miracle bi gën a rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag mooy alquranul karim. alquranul karim dafa bokk ci xarbaax yi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi. ni mu ko waxee léegi lépp du ci xaj ndax waxtu wi waaye dinañ jéem a tënk benn bu ci nekk ci xamal alquran bil maana mooy lan ak naka la wàcce moom alquran ak kéemtaan yi lenn ci ay kéemtaanam ak digganteem ak sëriñ bi. kon bu ñu bëggoon définir tënkal la lan mooy alquran bu ñu ko waxee dañ naan la alquran dafa bokk ci kutubu samawiyya yi maanaam téere yi nga xamante ne suñu borom moo ko wàcce. gëm ko nag moom jëmmi gëm alquran dafa bokk ci aqsaamu diinil islaami maanaam ci arkaanul islam ci la bokk nga gëm téere bi ñuy wax alquranul karim. boo demee ci tazawudu zixaat ci buntu yu njëkk yi rek da ngay dégg sëñ bi naan aqsaamu diini rabbina al islaamu wa baadahu al imaanu wal ixsaanu. bokk na léegi ñett yooyu nag bi mu koy wax an tuuminu billahi wal malaika wa kutubi haadin saalikin wa saalika wa yawmihi al axiri wa rasulil kiram wal xadari allazi yajuudu bil maram. ba muy lim aqsaamu diin yooyu bokk na ci téere bi kon téere bi gëm ko dafa bokk ci aqsaamu diinil islaam yi mooy nga gëm ne alquran téere la boo xamante ne suñu borom moo ko wàcce. moo tax ba mu ca duggee ci buntub leeral alquran la mu ci njëkk wax dafa wax ne imaanukum bil kutubi at tasdiqu biha inzaaluha xaqiqu wa annama fiha maan xaqum bila shakkin fa man sadaqaha naalal ula. léena nga gëm téere bi alquranul karim dafa nekk loo xamante ne ni nga koy gëmee mooy da ngay gëm ne téere bi suñu borom moo ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu nekk ci biir nga gëm ko atte bu alquran atte ak lépp lu mu wax nga gëm ne lii dëgg la doo ci weddi dara doo ci sikki sàkk dara te nee na képp ko def loolu di nga am ak kawe. kon buñ la laajee lan mooy alquran mën nga koo tënk ne bokk na ci téere yi nga xamante ne ci téere yi yàlla wàccee la bokk. gëm ko it bokk ci xaaji gëm yi nga xamante ne dañ koy gëm ci lislaam. téere yi yàlla wàcce nag bari na mat na 104 buñ ko tënkee 100 yëpp 100 téere yëpp diggante aadama ak Isa ak Idris ak Ibrahim ci la wàcc. ñeenti téere yi mooy yiñ ci gën a mi di tawreet injil ak zabur ak alquran mooy bu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. suñu borom di wax naan nazzala alayka alkitaaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala tawrata wal injila min qablu hudan linnaas wa anzala al furqaan. kon loolu mooy alquranul karim. alquran nag mooy li nga xamante ne moo gën a màgg gën a tedd gën a yëkkatiku mboolem téeméeri téere yooyu ak ñeent. alquran mooy bi ci gën a féete kaw. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne haada kitaabuhu jamia maftaraq min kutubi man madaw bayaanan xat farax. alquran mooy téere bi nga xamante ne moo matale mboolem xeeti téere yi fi nekkoon yépp ci biir alquran lañ dugg. gëm alquran rek boo ko defee da ngay gëmaale mboolem xeeti téere yi nekk ci biir yépp ndax alquran daf leen a lëmaale. loolu la Sëriñ Tuubaa wax. imam Buseyri day wax ci téere ba di wax naan ayaatu xaqin min arrahmani muhdasatun xadimatun sifatul mawsuufi bil xadami lam taxtarin bi zamaanin wa huwa tuxbiruna an il maadi wa an aadin wa an irami. téere bi mooy téere bi nga xamante ne mooy àtte dëgg amul lenn loo xamante ne da cay jéng. àtte dëgg mooy alquranul karim amul bu waree dal sax ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dal ci kaw. bu yonent bi da ngay dégg ba mu ci digganteem ak ibnu maktum wa ca abasa wàccee ba mu cee rek suñu borom dafa wàcce aw saar ne ko abasa wa tawalla dal ci kaw. kon waxantuma la ak keneen ak keneen. kon moo tax mu ne te it yamu ca moom alxuraan bari na ay secret yoo xamante ne léppi alxuraan day nettali suñu tey nettali suñu démb nettali suñu ëllëg. alxuraan nag mooy kalaamullaahi waxi yàlla yi nga xamante ne moom la wax jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye du laysa xaqiqatul kalaam maam du dëgg nag wax yàlla. loolu leeral ko du fi xaj. boo jàngee téere bii Sëriñ Tuubaa tuddee Mawaahibul Quddus
foofu ba mu lay jàngal ci buntu alkalaam loolu leeral na la dëgg-dëgg yi wax yàlla amul fu mu tàmbalee amul fu mu yam du lu ñuy dégg loolu lu yaatu la waaye alquran dafa wàcc rek di ñu melal wax yàlla sunu borom waaye du xaqiqatu kalaamillah mooy li nga xamante ne moo jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu andil ñu ko rek bi lisaanin arabiyyin mubin wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika li takuna min al munzirin waaye bi lisaanin arabiyyin mubin waaye wa laysa xaqiqatu kalaam qul nazalahu ruhul qudus min rabbika bilhaq li yusabbita allazina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin ngir mu nekk mbégte boo xamante ne day bégal rek jullit ñi la Sëriñ Tuubaa tënk ko ci min al xaq jaa al xaq lil xaq fi saxbi bi xaqin mubinin laa yuaanihi min saxbi nga xamante ne tënkal na la fi alquran jaar ne la ci yàlla la jóge jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci jibril alayhi salaam ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon mën naa la ko tënkal foofu jëm ñaareelu tomb bi nag ci wàccu alquran ni mu wàccee moom alquran fi mu nekkoon njëkk muy ñëw mooy fi ñuy wax allawxul mahfuz allawxul mahfuz mooy la tablette gardée nga xamante ne moom la suñu borom di wax naan bal huwa quraanun majidun fi lawxin mahfuz ak wa innahu fi ummil kitab ak ummul kitab mooy allawxul mahfuz fi nga xamante ne fa lépp di nekk fa la ko njëkk suñu borom denc léegi nag ñaareel bi ci la ko wàccee ci fi ñuy wax baytul izza baytul izza mooy asamaan si njëkk sii foofu mooy baytul izza loolu nag mi ngi amee ci guddig laylatul xadri ci la jëmmi mboolem alquran jóge ci lawxul mahfuz doxe ci toxal ñëw ci baytul izza moom la suñu borom di wax ci téere ba naan inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri ba saaroo jeex ak inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin guddi bu barkeel googu mooy guddi laylatul xadr ñaareelu wàcc gi mooy bi mu jugee ci baytul izza nag di wàcc ci yonente bi ñetteelu wàcc bi mooy ni muy jugee ci baytul izza di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mi ngi njëkk amee nuzulul quran fil ard alquran bi mu njëkk wàcc ci kaw suuf loolu mi ngi amee ci weeru ramadan ci juróom-ñaareelu fan ba yaakaar naa ci la aaya bi njëkk wàcc ci alquran wàcc mooy iqra bismi rabbika allazi xalaq fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nekkoon fi ñu xaarul xiraa foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon sayyidina jibril fekk ko fa ne ko iqra aaya boobu mooy bi njëkk wàcc di jógee asamaan di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee ci shahru ramadan suñu borom di wax ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran kon noonu mooy ni alquran doon wàccee di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne loolu sabab waaye nag buy wàcce day am ay sababu nuzul day am lu événement yuy am lu ne bu ca yonent bi suñ borom waree introduire am lu mu ca war a wax yonent bi mu wàcce aaya boo xamante ne moo yeyoo ak loola kon loolu mooy wàccuk alquranul karim alquran nag mboolem ahkaamu sharia yépp da koo tënk nga xamante ne lépp lu ñuy attewoo ci alquran lañ koy attewoo ginnaaw alquran ñu attewoo ci sunna ginnaaw sunna ñu jël ijmaa mboolem borom xam-xam yi li ñu atte moom la suñu borom naan wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim alquran mooy constitution jullit bi lépp lu jullit ñi attewoo rek ci biir alquran lañ koy xool buñ ko ci gisul ñu dem ci sunna buñ ko ci gisul ñu dem ci ijmaa loolu nag lu yaatu la ndax boo ma ne woon rek ci misaal julli ndax farata la alxuraan moo ko wax waaye ñaata rakka la ñuy julli alxuraan andiwu kon loolu da nga mën a tuxu ci alxuraan dem ci sunna am na ci loo xamante ne du la ko leeral ci sunna ijmaa moo la koy leeral loolu mooy yi nga xamante ne noonu la mbir yi di toftaloo xad jaakum min allaahi nuurun kon wa kitaabu mubiinun yahdi bihi allah alxuraan mooy lii gindi jullit bi ci ab dundam lépp lu mu bëgg xam rek ci biir alxuraan jooju la yër inna haza alqur'ana yahdi lillatii hiya aqwam alqur'an mooy gindi jullit bi mooy lampe bi nga xamante ni jullit bu nekk li mu war a teg ci kanamam di ca niitoo mooy alqur'anul karim kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuur loolu la ko yàlla wax dana ko téere bii mu wàcc ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy téere bi nga xamante ne moom la ñu war a teg ci seen kanam ngir buñ gisee ak lëndëm mu mën leen a leeral bañ xam fi ñuy jaar bu ma ñëwee nag kon ci alxuraan xam naa ngir wax la kaamil yeeg yooyu moom du ko jar ndax
mushaf yi yu bari la warsak yu bari ngay dégg ak jàngin yi ak xeeti jàngin yi ak wuute gi yooyu moom yu bari la waaye ñu jàpp rek bi nga xamante moom ci gën a min muy warsh ak xaaruun kon ma dugg yo ci sharaful quran ci ñetteelu état bi mooy bu ma la bëggoon wax alquran tedd gaam kiimtaanam ak li fi ko suñu borom teg nga xamante ne ci misaal rek ci tënk mooy téere bi nga xamante ne bépp téere lépp lu ñu mën a mës a bind alquran rek ci atteb sharia mooy li nga xamante ne moom la ñuy wax ne kenn suñu koo laal te jàppoo te amoo am jàpp boo ko def da ngay am bàkkaar laa yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin alquran mooy li nga xamante ne li julli màgg munta ñàkk ci julli maanaam nit ki bu munul dara ci alquran bu xëyoon bu doon julli it am yéene julli di sëgg ko si it du baax kenn mënu ko atte ci sharia maanaam munta tari faatiha munta tari falax munta tari naas waaye mën naa sëgg mën naa siggi mën naa liqaam mën naa taaya amul kooku munta julli te am na ci atte sharia yoo xamante ne boo ko mënut di nga mën a julli te nii boo moo ko doon faatiha ku saar te mënoo sujjóot am nga ngànt ba mënoo sujjóot même boo jullee dina baax am na foo xam ne boo fa àggee mënóor ko boo jullee dina baax am na foo xam ne boo fa àggee te mënoo taaya boo jullee dina baax waaye alxuraan mooy li nga xamante ne boo ci mënul dara boo mënoon yi ci des yépp boo jullee du baax alxuraan bu ma la waxee ñeent yi rek ñeent yi ko tënk fi leen alxuraan yóbbu di nga ci xamee dayob bi nga xamante ne alxuraan am na ko bi ci njëkk mooy sayidina jibril alayhi salaam sayidina muhammad alayhi salaam alayhi salaatu wasalaam shahru ramadan al mubarak makkatal mukarram ñeent yii ku ci xool rek xam ne alxuraan amul morom sayiduna jibril mboolem malaayika yi mooy seenub sang sayiduna muhammad mboolem doomu aadama yi mooy seenub sang shahru ramadan mboolem weer yi fukk ak ñaar mooy seenub sang moo ci gën makkatal mukarram mboolem dëkk yi moo ci gën lii lépp nag ñu ngi ko amee ci barkeb alxuraanul karim sayiduna jibril li ko ci boole ci moom la alxuraan daan jaar bu jugee woon ci suñu borom balaa ñëw ci jaam bi ci jibril lay jaar gi mu doon jaar ci jibril mu ko jële ci yàlla di ko wàcce looloo tax jibril moo gën a kawe ci malaayka yi waaye sayyidina muhammad mi mu doon wàcc ci moom nga xamante ne mboolem doomu aadama yépp ci kenn képp la alxuraan mos a wàcc ci moom muy sayyidina jibril moo tax moo gën ci li yàlla bind ci mboolem nit ñi shahru ramadan mboolem weer yépp moo ci gën li tax wax naa la léegi aay bi njëkk wàcc ci kaw suuf ci weeru koor la wàcc moo tax weeru koor Sëriñ Tuubaa nee na moo gën ci weer yi makkatal mukarrama it mooy dëkk bi alxuraan njëkk a wàcc moo tax sëñ bi ne makkata xayrul xurumi makka moom mboolem pàkk yi moo ci gën te bokk na ci secret bi mooy alxuraan fa la njëkk a wàcc kon ñeent yi rek war naa tax te bu ñeent yi weesoo bu ñu tegaatoon yeneen doomu aadama yi ci des yépp pees yépp laa teg leen ki ci gënaat mooy ki gën a mën alxuraan ki ci gënaat mooy ki gën a mën alxuraan ku la gën a mën alxuraan ku la gën a mën dara ci alxuraan rek moo la féete kaw Sëñ Tuubaa yàlla sunu borom moo wax ni su ma doon wàcc ci kaw suuf du ut ñu may collaboreel waa alxuraan laay jël ahlul quraani yonente bee ko wax hum ahlullaahi wa xaasatuhu ñi gën a tedd ci kaw suuf ñooy waa alxuraan ëllëg yowmal xiyaam it ña fay gën a tedd mooy waa alxuraan ñi gën a kawe kër ëllëg yowmal xiyaam mooy ñi mën alxuraan ëllëg yowmal xiyaam wax mas naa ko fi waxtaane bu ñuy dugg aljana day mel ne ascenseur lay doon yow boo duggee rek ñi mës a yéeg ascenseur xam nañ li may wax da ngay dugg rek am bouton boo bës bu dee 4 nga jëm bu dee 5 nga jëm bu dee 2 nga jëm nga bës ascenseur bi day yéeg ba fa nga war a jëm rek mu taxaw buntu yi ibbeeku nga génn waaye bu dee ëllëg àjjana nag moom amul bës bouton lii dawal ascenseur bi mooy alxuraan boo yéegee rek bismillah nga commencé tari fatiha mu jeex nga dugg baqara jeex nga dugg ali imran mu jeex nga dugg nisaay mu jeex ba minal jinnati wan naasi kooku moom mooy ka gën a kawe li ñuy wax al firdawsi nga gis ku faatu ñaan yàlla na dem aljanay firdawsi loolu mooy ku mën alxuraan mooy sama gaa yi nga xamante ne tari nañ kaamil bi mooy ñi nga xamante ne moom dañuy tari rek di tari ba minal jinnati wan naasi buñ tijjee moom firdawsi ngay dem waaye bu fekkee nag da nga kii moom ba mel na man kon leel quraan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne li saahibil quraani boo nee na ki moon alxuraan bu ñu demee iqra rek lañ koy wax nee na wartaqi wa rattil kama kunta turattiluhu fi dunya
nee na rek dañaan la ni nga ko doon taree ci àdduna rek bul tiit bul def dara ba nga nekkee ca daara ji daan jàng na nga daan tareel noonu rek nee na noonu ngay taree fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uhu nee na sa ajjana moom mooy aay bi nga mujj foo gage rek buntu bi tijjee ko foofu mooy sa ajjana kon ki gën a kawe ëllëg yow man xam kër mooy waa alquranul karim kon moo tax sëñ bi di wax ne nañ koy fonk te di ko jàpp ndax mooy li gën a màgg ci dund jaam bi alquran nag ci tënk ci mujiza yonent bi la bokk waxoon naa la ko léegi yi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ëndaale waaye bi mu wàccee dafa nekk loo xamante ne yéefar yi daf leen a mas a déranger ndax kéemtaan la goo xamante ne amul ku mës a andi lu mel noonu muy alquranul karim moo tax musuñoo bëgg alquran jib ndax saa su masaanaa jib rek ñu bari dañuy jóge ci ñoom ñëw tuub dugg ci diine ji moo tax dañ daan wax ne alquran ji bu leen ko déglu ndax yonent bii di wax di andi alquran ay way rek la alquran amul sens waaw shu'araul jaahili yi rek la waaye nag suñu borom xamal ko ne ko ñoom lu ñu mën a wax rek yow xam nga ne alquran maa ko wàcce ci yow moom la suñu borom di wax naan wa innahu la xawlu rasulin karimin wa ma huwa bi xawli shaa'irin xalilan ma tu'minuun du waxi ab waykat waaye man yàlla maa ko wàcce ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizuun ne ko pexe muñ man dinañ ko def ngir sànq alquran waaye man yàlla maa ko garanti alquran am na fi ay téeméeri at ba fii ne nii kenn mënu cee yokk ab aaya wala nga wàññi ko ci loo ci yokk bu ko ahlul quran déggee xam ne lii bokku ci loo ci wàññi it ñu xam ne lii bokku ci alquran laa yaatihi l-baatilu min bayni yadihi wala min xalfihi moo tax suñu borom daan wax yonent bi ne ko défier leen ci alquran gis nga ñoom ñii di la wax naan la alquran ay waxi caaxaan la ay waxi ab woykat la wax leen rek ne leen alquran 114 saar la wax leen nañ ma andil 10 saar nañ ma andil fukki saar yu mel ne alquran bu leen ko yonent bi waxee dañuy xiin ñoom ñëpp kenn ku ci nekk di xool sa morom yàlla ne ko waxuma la fukki saar waaye nii nañ la ci andil benn fal yaatu bi ashri suwarin mislihi wad'u buñ ci yam man istata'tum min dunillah xoolal fuñ gis borom xam-xam fuñ gis ku mënti doon fóore yu mënti doon ak làbbe yi nañ dajaloo fukki saar duñ ko mën a andi ba yàlla ne ko waxuma la sax fukki saar waaye ñoom ñëpp ne leen nañ andi benn saar bu mel ne alquran fal yaatu bi suwarin mislihi ñu lompa ñoom ñëpp kenn mënu ko ci andi yàlla ne yonent bi dem leen ne leen bu ñu andeeti benn saar nañu andi lu xaw a mel ne alquran fal yaatu bi hadiisi mislihi ñoom ñëpp kenn mënu ko ci andi yàlla ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay xamal ne xul la in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada alqurani laa yatuuna bi mislihi mbooleem nit ñi ak jinne yëpp buñ dajaloo woon tànn ña ci gën a féete kaw ñañ ciy jàppe ñoo xamante ne ñooy intellectuel yi dem université ba jeexal ñoom ñëpp bu ñu leen dajale woon ne leen andi leen lu mel ne alquran suñu borom ne duñ ko mën a andi fal yaatu bi hadisi mislihi duñ ko mën a andi kon alquran waxi dëgg la lana xaada muxtaarul wara min ilahina kitaaban aziizan zan fisaarin bi ma sanna alquran nag ñu tënk ndax waxtu wi yaakaar naa mi ngi dem am na ay aaya yoo xamante ne ndax alquran ni ma ko waxee léegi dafa am li ñuy wax aaya yoo xamante ne boo koy jàng wala ci xew-xew da ngay gis ne alquran dafa tedd alquran dafa neex alquran mooy li nga xamante ne ki dégg arab wala xam dara ci alquran buy jàng alquran sax dafa am fu mu koy yóbbu da ngay gis ci misaal alaaji Ibu Saaxo yàlla na ko suñu borom yokk ay leer day wax ne bokk na ci neexiti alxuraan nee na dafa am benn waay bu ñuy wax benn waay bu mas a sàcc Moussa la tudd ngeen baal ma yéen ñu tudd Moussa nee na bi mu sàccee rek téye ko nii ci loxo bi rek di daw nee na bi mu rombee jàkk ji ñuy julli noonu rek mu daw rek dugg ci sàppe si kàbbar mi ngi bokk li mu sàcc nii ci wàcce ko nii imam bi tari fatiha ba mu jeex rek yàlla xeer ko mu dugg taaha ma anzalna bismillahi rahmani rahim taaha ma anzalna alayka alquran di dem ba àgg ci wa ma tilka bi yaminika ya Moussa foofu alxuraan mi ngi naan ko alxuraan lu mu ko wax
mu ne ko ana lan moo nekk ci sa loxoom ndejoor bi yow Moussa. te loolu alxuraan la waaye waa ji daa tudd Moussa am lu mu sàcc téye ko ci loxo bi daw dugg ci jàkka ji fekk ñuy julli alxuraan day wax ak waa ji sàcc taaha ma anzalna alayka alxuraan li tasqa ila tazkiratan liman yaxsha tanzilan di dem ba wa ma tilka bi yaminika yaa Moussa waa ji na waa ji yaakaar ne ñi ko doon sàcc ñoo daw dugg ci jàkka ji rek mu ne bëri daw génn fekk na alxuraan moo tax dañu fa am ku ma sa tudd tamit nee na ku ma sa tudd mujrim kooku mujrim la tudd nee na mujrim ab kàccoor la woon yàlla na ko yàlla yërëm nee na moom it ndeysaan dafa am bis mu jàpp rek xam yàlla xiir ko ci lu baax mu dugg ci jàkka ji nee na bi mu demee ci jàkka ji fekk ñuy julli moom it comme bee passé rek yàlla xiir imam bi mu jàng sóoratul mursalaati comme mën a wax ñaata waylun la am nga fi 5000 yéen borom alxuraan yi wal mursalaati waylun yi ci nekk mu gaaw amul xalaat na 5000 la ngi nii waylun yi nekk ci alxuraan ci wal mursalaati 9 après ñu waññaa mataari ñu dem nga compté mataari ñu dem mu compté wala a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wal mursalaati urfan fal aasifaati asfan wan naaziraati nasran fal faariqaati farqan wala wal mursalaati noonu la uzuran aw nuzuran innamaa tuu'aduuna lawaaqi'un wa izaa nujuumu misal wa isamaa ma ñëw ci waylun yi rek waylun yawma izin lil mukazzibiina alam nuhlika l-awwaliina summa nutbi'uhum l-aaxiriina kazaalika naf'alu bil mujrimiina waylun yawma izin lil mukazzibiina alam naj'al l-arda kifaatan aw alam nakhluqkum min maa'in mahiin faja'alnaahu fii qararin makiin summa qaddarnaahu fa ni'mal qaadiruun waylun yawma izin lil mukazzibiina alam naj'al lil-muttaqiina waylun yawma izin lil mukazzibiina intalakhuu ilaa zillin fii zilaali zu'min laa zilin wa laa yughni min al-lahbi illaa talbisan kal khasri ka'annahu jimaalun sufrun waylun yawma izin lil mukazzibiina haazaa yawmun laa yantiquuna wa laa yazunnuun fa yaqsiruun waylun yawma izin lil mukazzibiina haazaa yawmul fasli jama'naakum wa lawlin fa in kaana lakum kaydun fakiiduun waylun yawma izin lil mukazzibiina illal muttaqiina fii jannatin kulu wa tamattahu qaliilan ak waylun yawma izin lil mukazzibiina kulu washrabu yaa ngi koy wàññi kulu washrabu hanii'an bimaa kuntum ta'maluun ak waylun yawma izin lil mukazzibiina kulu wa tamattahu qaliilan innakum mujrimuun waylun yawma izin lil mukazzibiina wa izaa qiila lahum irka'uu laa yarka'uun waylun yawma izin lil mukazzibiina fa bi ayyi hadiisin ba'dahu yu'minuun ëpp na 9 waylun yooyu yëpp ci alxuraan la ba ma pañe wañu ko léegi waa ji wal mursalaati la imaam bi doon jàng waaye suñu borom dafa àgg bi mu àggee ci alam nuhliki l-awwaliina fekk waa ji daa meloon ni man rek mooy ñi nga xam bu ñu sàppee rek mu gaaw dugg ci première sàppe bi taxaw suñu borom ne alam nuhliki l-awwaliina xanaa duma alagoon gaa yi ne ca kanam waa ji arrière dem deuxième sàppe aaya bi ne so mu nutbi'uhumul aaxiriina ma toftal te ña nekk deuxième waa ji arrière dem troisième sàppe ca ginnaaw alxuraan waa yi continuer lu ci tege bil mujrim waa ji léegi mujrim rek génn jàkka ji mooy maanaam alxuraan noonu la mel maanaam ni muy attee noonu lay indee ay xolal nee na dafa am benn ngeen baal ma yéen ñu am wujju nee na dafa am benn waay boo xam ne am aayow bëre rek ma tooñ ko bu julee gee ba pare xam nga bu ñu julee gee ba pare dañuy jàng safaak witar safaak witar xam nga kii ngay jàng sabbihisma rabbikal a'la waaye aaw bi ñaareel bi bokk dafa am doom joo xam ne daa tudd Moussa ak Ibrahima non waaw ak Ibrahima non ak Ibrahima la ak daaw non ak ñaar yooyu la am Ibrahima ak Moussa waaye aaw bi moom daa am ay doom am na ko ci tudd Daawuda moom daa am ko tudd Daawuda aaw bi moom benn doom la am Daawuda la tudd ñaareel bi moom am na ñaari doom bu tudd Moussa ak Ibrahima léegi bi muy naafila nag xam nga chaque naafila moom chaque jour la waaye nag day dégg chaque jour bu paa bi jàng rek di jeexeel suhufi Ibrahima wa Moussa daal ne allahu akbar mu xayaat paa bi julliwaat mu dégg suhufi Ibrahima wa Moussa ëllëg muy julliwaat suhufi Ibrahima wa Moussa ay waa ñëw soxna si ñëw ne ko waa yow xanaa yow Daawuda bokkul ci ñaan gi suhufi Ibrahima wa Moussa wa Daawuda tamit donc ci say doom la bokk dee ko ñaanal fekk waxut ak moom mais alxuraan rek lay jàng moo alxuraan moo tedde noonu moo mel noonu ci neexit noonu it la mel ci ay ahkaam yoo xamante ne bu ko nit ki di gëstu noonu la neexee kon nag ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax xam naa liñ ciy tënk rek kon mooy àgg nag ci dunduk sëriñ bi foofu la ñuy wàccee suñu kàddu nga xamante ne sëriñ bi moom buñ ko tënkoon ci alxuraan rek murid bu ne sëg dund daa war a nekk alxuraanul karim mooy li nga xamante ne moo fi bàyyi woon sëriñ bi mooy alxuraanul karim ci misaal
ndax mën naa koo tënk rek ci ne alxuraan dafa ci njëkk sëriñ bi ñëw alxuraan dafa doon gàddaay dafa naroon a génn dem waaye bi muy dem ba dog yoon wi dafa dajeeg sëriñ bi mu jëm si ci dëkk bi mu dajeeg sëriñ bi mu jëm si ci dëkk bi ci la ko sëriñ bi ne ko waa yow la kan ak say jooy ak sab saak foo jëm mu ne ko man de damay génn dëkk bi damay gàddaay mu ne ko lu tax mu ne ko man kat damaa amoon maqaama mu kawe tedd comme ni ma ne ko waxe woon léegi waaye dëkk bi ma jugee dañ maa fonkutul dañ may fooye di ma caaxaane ñi ma mokkaloon dem nañ ba di ma fecce di ma laabaane di ma yóbbu ci xew yi moom la sëñ Moussa Ka naan l'islam di joo yëkkat ba génn gàddaay ci sow jant fépp mel ne làmbaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla may shafiu kullu jiili foofu la dajeeg alxuraan daal di ne ko nag dama laa bëgg a yóbbuwaat ca dëkk ba nga xamante ne kenn musu la faa fonke ma yëkkati la teral la ba nga àggaat fa nga tolloon alxuraan mel ni koy wax ak moom naan ko teg maa bàyyi rek ma dem sëriñ bi ne ko dimbali ma rek ngir yàlla nga foobaat sab saak ñu ànd ba ca dëkk ba ma yëkkati la ba tegaat la ca kaw ñu waxtaan loolu maa ko waxee noonu ba juboo sëriñ bi ne ko nañ dem ma dalal la sama kër sëriñ bi mu demee alxuraan bu doon jëmm la da koo sang ba mu set tëral ko ci ab lalam di ko sotti parfum di ko upp tiim ko naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi xanaa xamoon ne yow téere bii yow yaay sama sopp bis ni ki tey ci kaw ngay tëdd may tëdd ci suuf xaw ma ku lay toroo xalati waaye du nekk man de dootu mën a teg ci suuf mukk di tëdd ci kaw fuñ mën a tee daje yaay ne ci kaw mën na ci suuf yamu ca da koy jàng fu mu toll di jàng alxuraan képp ku aju ci moom mu ne la deel jàng alxuraan kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xadru sim képp ku aju ci man dib taalibe saxal di jàng téere bii di alxuraanul karim ndigal nga ci am yamu ca mu ut ñoo xamante ne dañ ko koy jàngale far mu ut ñoo xamante ne dañ ko koy bindal mu di leen fay utal ko ab kër utal ko ab dëkk daarul alimul xabir li tahfiizul quraanil karim utal koy kër gu ñuy wax daaray kaamil Tuubaa rek nga koy fekk utal ko ñoo xamante ni seenub liggéey ci waxtu wu ne da leen a far andi woon ci moom ñu koy bindal alxuraan loolu lu yaatu la ci dégg nañ ko ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Kane bokkoon ci kenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon bindal alxuraan ndax sëñ bi fonk gim ko fonkoon dafa tax ba dafa recruter ay bindkat yoo xamante ne seenu liggéey lépp mooy nekk ci alxuraanul karim ci waxtu wu ne ngir lan bëgg a delloo alxuraan sëñ Moussa Ka wax na ne ñii ñoo ko doon bindal bi mu koy lim Cheikh Ahmadou Kane bokk na ci it kéemtaan yi nga xamante ne alxuraan ci digganteem ak sëriñ bi wax na ni fonkoon na ko ba kër gum mas a am rek jàng lam koy sanc mooy alxuraan ba pare ut fa jàkk ñu fay julli ut ñu fay jàng alxuraan këru njaareem gi it dafa ci buntu kër gi dafa wutoon foofu daaree kaamil joo xamante ne bis bu set dañu fay jàng juróomi kaamil ñaar ci suba ñaar ci ngoon guddik àjjuma bu ñëwee ñu jàng ko juróom-ñaari yoon fi ne nii bi ma ci mujj déglu ki yor daaree kaamil nee na bi sëñ Basiiru Mustafaa Basiiru ñëwee dañ koo soppi léegi dañ koy jàng rek juróomi yoon ci bis bu set nga xamante ne ba ko sëriñ bi sampee ba waxtu wii may wax ak yéen Mustafaa boobu ba léegi ñu ngi jàng alxuraanul karim bokk na ci teraangay alxuraan ci tënk mooy semaine bii ñu jàll rek ki nga xamante ne moo jël raw gàddu gi ci àdduna gi yépp champion coupe du monde ci tari alxuraan soxna Naata Siise di ab soxna boo xamante ne ci juróom-ñaari at la am Tuubaa la jógee maam amul lu ñuy concours ci alxuraan maam kaamil bu ñu bind ci loxo nga xamante ne dañ koo bind ci loxo te kenn xoolu ko dajaleel ba fii ma lay wax doo ko andi ku bindul ku dëkkul Tuubaa ku ko bind foo ko gis dongab daara bu ko dëkkul Tuubaa moo koy bind amul ku ko mën a bind an zahril xay bi ba ci naari ñu bari sax seenu mokkal alxuraan bu ñu koy jàng dañ koy xool kon kéem digganteem ak sëriñ bi moom ni ma la ko waxee woon rek fonk googu la àgg ak alxuraan ba mujj àgg foo xamante ne sëriñ Mouhamadou Lam Diop wax na ci Irwa un Nadim ne bokk na ci kéemtaan yi gën a rëy wa min ajabi ma raa arraun wa samiahu assaamiuuna annahu jamaana yowma sabt wal ashrina min ramadan aama bamsashin maxsara kutaabi alxudra almujaddin wa bayna yadayhi xizman kabiran min alxirtaasi fa qaala lahu hal taxrifuuna maa uridu minkum ci tënk
Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana wax na ni bokk na ci kéemtaan yi gën a yéeme ci diggante alxuraan ak sëriñ bi te ñu mën leen ko nettali nee na am na bis boo xamante ne sëriñ bi dañoo dajale ñun ñu ko daan bindal alxuraan yépp nee na bi ñu dajalee noonu loolu mi ngi amee woon ci weeru koor ama bam sachin loolu it sëñ Cheikh mii am naa ci benn kii bu ma bëgg a def tënk foofu mooy ñit ñi aju ci kër Cheikh Ahmadou Kane kon war nañoo gëstuwaat ci ama bam sachin googu sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana wax atum ama bam sachin mooy tënk naa ko fi mooy atum 1342 atum 1342 boobu nee na Serigne Touba da leen a dajale ñu bindal ko alxuraan joo xamante ne ci ñetti fan lañ ko bind te ci ñetti fan yooyu bi ñu ko bindee Serigne Touba wax na leen ne leen dencal naa leen ci am ngeen ci ngërëm loo xamante ne inna allaha laa yudii'u ajral muhsinin te Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana wax na ne ñun ñi bindoon kaamil boobu ci ñetti fan yi mooy tur yi ma lay bëgg a wax Mouhamadul al Bachir Mouhamadul Xabir Ahmadou Bamba Ñaan Ahmadou Hawa Serigne Ahmadou Sakho Mouhamadou Lamine Diop Cheikh moom Lamine Diop Dagana Serigne Diop turandoo Serigne bi la woon Serigne Mujëmb Si la Serigne Mouhamadou Waaj Serigne Mor Cissé Serigne Ousmane Serigne Mafatim Makhtar Diané Serigne Mor Alima Gueye Cheikh Mouhamadou Kane Serigne Samsu Ibnu Muxtaar ñii ñoo bindoon kaamil bi ci ñetti fan yi te bi mu koy lim andi na turu Cheikh Ahmadou Kane ci biir waaye li tax ma andi ko mooy buñ gëstoo ban at la fa sëriñ bi nekkoon te loolu lu am solo la boo xamante ne kenn ku ci nekk ndax waa nu ma ko waxee suñu kii bi ñu ngi ciy def ay gëstu ngir def ay démarches ba mën a xam man at la fa jóge ndax sëriñ bi mi ngi sanc njaareem ci amal lasachin mooy atum 1330 alsachin balsachin jalsachin dalsachin hëlsachin walsachin zalsachin xalsachin talsachin masachin amsachin ba ci bamsachin ci la bindum ci lañ bind téere boobu jamsachin damsachin hëmsachin wamsachin ci la sëriñ bi wàcc liggéey di fukki at ak juróom yi nga xamante ne ci la def njaareem kon suñu xamee man at la fa sëriñ bi nekkoon dinañ xam waaye li ma ciy firndeel te wax naa ko Cheikh Abdoul Karim keroog ne ko man li ma ciy firndeel ci ne ñi bindoon kaamil boobu ci la bokk dama ko sukkandikoo ci Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne bi mu nettalee xissa bi ba pare dane su ma ulfiya bi nee na dafa bi loolu amee ba pare nee na dafa am jamono joo xam ne damaa toog di yër téere bu ñuy wax Zadul Maad di téere boo xamante ne ci gaa yi njëkk yi ñoo ko bindoon di ko jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ma yëree mbind mi nag ma dem ba gis borom téere boobu di lim ñu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma xool seeni tur ak seeni lim mu dëppoo ak ñiy liggéeyal Serigne Touba nee na it xool naa ne gis naa ne jigéen a ngi ci ma xool ñiy liggéeyal Serigne Touba gis naa ne jigéen a ngi ci waaye ma yëral sama gëstu nee na bi ma demee ba ci biir gis naa ne kutaab yi maanaam ñi doon bindal yonent bi wahyu bi ma wàññi seeni lim bi ma ñëwee waaye suñu borom yénkii wal ma moo tax bi mu koy wax de ne summa ulfiya fii xalbi an anzura fii dawlayna kitaabata al mushaf man ala al mushafi tamma fi haadi ar ramadan fa ida hum misluhum fa nazamtu mutawassilan bi kitaabi assahaaba summa bi kitaabi ashaabina dafa wax ne ginnaaw bi ma yëree lii ma gis ñaar yépp dëppoo ci la ma suñu borom yënkiiwal ci sama xol ne ma fàttalikul bis ba leen Serigne Touba dajalee di leen bindiloo kaamil ba ci ñetti fan ñaata personne ngeen doonoon Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na bi ma wàññee ña bindoon kaamil ba ak ñiy bindal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu nekk benn lim nee na ma way ñi doon bindal yonent bi daa di way ñi nga xamante ne ñoo bindal Serigne Touba ci ñetti kaamil yooyee te way woowu wax na ci wa bibni ahmad abni warxa siini ahmadakan dil hasabil masuni ba mu jeex kon looloo tax nga war a xam ne kon bu ñu xamee at ma rek danañ xam ci loolu kon Serigne Touba digganteem ak alxuraan lu tedd la lu màgg la te mënuñu koo jeexal ndax lépp xajandoowul ci cin li waaye kon liñ ci mën a dégg rek mooy kon ñun taalibe yi ñun jullit ñi rawate nañ ñu aju ci Serigne bi nañ gën a jàppaat alxuraan nañ ko gën a fonkaat ndax alxuraan kat Serigne bi fi mu jaar ak moom ba nii ma la waxe ut ñu koy bindal dafa dem ba àgg ak alxuraan ne ko dootuma téye ci sama loxo bi lu dul yow ndax ñëpp xam nañ ne da ngay dégg ñaan dootul mustalaal dara loo ko jox tegal fi suuf la lay wax lu dul alxuraan da koy téye àgg na ci alxuraan boo ko joxee bu koy topp du ko xool da koy téye day téye kaamil bi nii rek teg ci nopp bi lu ci bokkul da ko koy wax lu ci bokk te bokk lu ci nekk te bokk ci da ko koy wax kon sëriñ bi fi mu fekk alxuraan ak fi mu ko yóbbu
fu kawee kawe la foo xamante ne kenn mus faa fekk alxuraan waaye noonu la àggee ak moom ba alxuraan ne ko jox naa maa may naa la sama bopp yàlla suñu borom moo ko njëkk a may jibril may ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam may ko alxuraan déclaré yàlla suñu borom ne ko dama bëgg nga boole ma ak sëriñ bi te buñ teqalikooti ba mukk moom lay wax naan mallakanihi llaahu wal aminu alayhi taslimahu wal aminu yàlla may na ma alxuraan mallakanii kitaabuhu man arsala bi jaahi rusuli wa umri asala daal di wax ne donn naa alxuraan moom naa alxuraan anam gu ñuy moomee alxuraan rek jaar naa fa ba moom alxuraan awrasanillaahu kitaaballaahi agguma ci moom alxuraan waaye wa jumlatal kutubi mboole mi xëyri téere yépp moom naa ko wax na ne ba ëllëg yowmal xiyaam du ma fa bu ñuy attee ak di xëccoo du ma téye lu dul alxuraan xabatu rabbi wa rasula wal kitaab bu ñu dee ba ëllëg yowmal xiyaam mustaghniyan anil xisaabi bi sawaab moo tax alxuraan mujj wax ne kataballahu tabaraka wala suñu borom wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hazihi alxurufi xafizahu allahu taala alqur'ana bi an laa yufaarixuni wa anna allaha tabaraka wa taala xafiza alqur'ana katiba hazihi alxurufi ci jëmm ji la alqur'an di ñoŋe mooy ki bind araf yi te mooy Cheikh Ahmadou Bamba daam borom barak bi ñu ko xaw si waxe ñu sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba mu ñu boolee ak moom moo tax lépp loo xamante ne yéemi na ci alxuraan rek sëñ bi mos koo def sol nit ci alxuraan loo xam ku musta mokkal alxuraan sëriñ bi sol ko alxuraan mu mën koo tari ci ñetti fan ci moom rek lees ko mos a gisee moom rek mooy ki nga xamante ne ci lañu mos a gisee koo xamante ne lim am ci alxuraan ak lim koy bind ak lim koy jàng kenn du ko kenn musu ko cee fekk kon ñu ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek lépp loo xamante ne alxuraan nekk na ci moom ci ay xéewal ci ay xar baax suñu borom defal na ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daje bi ñu daje fii yàlla na nekk suñu tàqaliko ak bakkaar adduna ak àllaaxira képp koo xamante ne yaa ngi ci taay bi doon déglu suñu kàddu dégg gi nga dégg suñu kàddu rek yàlla na nekk sañ njéggalu ak bakkaar adduna ak àllaaxira di ñaan suñu borom lépp lu jub ci waxtaan yu seen mbokk la lépp lu jub mu defal ñu ko aw yiw lépp loo xamante ne nekk na ci lu dul noonu ñu jéggal ma ko rek ci barke Cheikhul Khadim daam borom barab wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu